tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan kàddu xale yi. man de sama nijaay mi jaaxal na ma sa suba ba léegi maa ngi toog di ko xaar mënul fexe ba ñëw moom daal xam na dem rek waaye xamul ñëw. di jot na boobu ba léegi ba midi et demi ma koy xaar ñëwul waaye man de fu une heure jote fu ne ma jëli sama doom dem sama kër papa toog foofu añ man. awa nit day gore awa nit day gore am gore ñàkk gore mar gore mandi gore xiif gore suur gore nit ci boppam moo war a gore yow na nga jekk si gore te gore woo loolu rek ma metti balaa may dee rek di nga jël sama doom ji def ko xaaraan kat 1 2 3 na dem sama kër baay añi 1 2 3 na dem sama kër baay añi mais nag moom baayam amul lu ma ko jox añ te li may waxati sa dëgër bopp gaa ngi nii bu may xëy tey laal la jëlal marmite bi nga tekk si fourne bi dëkkandoo yi bu ñu yeewoo jàpp ne am nga li nga togg ma dem wuti ma amee ma ñëw jox la nga def si nga jël ko teg ko fii toog si digg kër gi ku yeew gis la xam ne amoo loo togg ngay yërëm tëdu nit day suturaal boppam suturaal jëkkëram yow jaaxal nga ma. dama ni la nijaay marmite bi 8 heures ba midi mi ngi si fourne bi dama bañ mu yàqu moo tax ma teggi ko man la ñàkkuma fayda ñàkk fayda goo xamante ni damay toog fii xiif di ma rey te sama kër papa nekk si jàddu koñ bii man la sëy yu mag yu njëkk yooyu ngay wax amu fi fii ay goreek fii yëpp dara amu fi laa la wax. waa man sax loolu lépp dama kaa waxul dama ni lii nga yor nii lan la yow. ba tey mën na ne fii moom kenn du def lu la mooy lu waaye def rek boppam waaw poju ginaar yi na ngay gis sama xarit bi Ablaye Poulaye si moom laa demaloon daf ma yoral junni ñoom it kenn xamul rek seen mbir bu soxlaa fii lay ñëw yërëm tëlu wàccee baat wàccee bët ba nga jël li nga am lebal ko mais su demee ba fay jot problème am pour ñu fay la problème la waaw te loolu baaxul waaw bu ñuy soxlaa dem moom mën nañu raam mais bu demee ba fay jot moom fay lañ mënul may la 1 million sax moo gën a ñu fay la téeméer xam nga loolu tamit ay problème la ba ñu demee daal ma dem wax sama problème pour mu fay sama junni mu wax ba wër ma waaw wax ma man ba man ma fàtte samay problème waaw mu ne nag yorul ma gis ko mu rey ay ginaar ma ko jox ma foofu ay pooj mu jox ma ñeent léegi nag yow it faa nga nekk koo xam ne na ngay kii na ngay créer ay togg waaw tàngalal ndox def si jël xorom wis si jeex na waaw lii rek fi am. waaye yow nijaay lii maa ngi yow ak paate def noo suur. nijaay sa suba ba léegi indiwoo fi loolu ñeenti pooj yi. ay boo xamoon nu ma def ba am lii na ngay lekkee sa xel ba ya lekkee sa biir maa yow ay mag lañ paatee xale si kër gi te moom mooy jàngi day gontu ji lekkal benn pooj ma lekk benn pooj ñaari pooj yi paate lekk ko waaw maa yow ñu naan si ñeex mi waaw fii ngoon yàlla baax na lu am rek bu ñëwee ñu xool nu defee reer. TikTok kàddu xale yi la YouTube kàddu xale yi la Instagram kàddu xale yi la page TikTok kàddu xale yi la YouTube kàddu xale yi la Instagram kàddu xale yi la page Facebook kàddu xale